katama laga jaye refida molik Fodam katama laga jaye refida molik Fodam basaote Fodam katama laga jaye refida molik nune refida makko katama laga jaye refida molik Fodam basaote Fodam katama laga jaye refida molik nune Fodam basaote Fodam katama laga jaye refida molik nune e pinokinero hanyelo tene pasio winwa de nyoy chitneroge e pinokinero hanyelo tene pasio winwa de nyoy chitneroge e pinokinero hanyelo tene pasio winwa de nyoy chitneroge e pinokinero hanyelo tene pasio winwa de nyoy e pinokinero hanyelo tene pasio winwa de nyoy chitneroge e pinokinero hanyelo tene pasio winwa de nyoy chitneroge e bato korte na bisa nonduna korte ninge Pero ande kama ya kanjome jogo jilo senora kulabi Pero ande kama ya kanjome jogo jilo senora kulabi Fodam pasao de Fodam katama laga jaye refida moni Fodam pasao de Fodam katama laga jaye aja champion ñu ngi lay wormaal di la jox cër Fodam pasao de Fodam katama waaw sama doomu ndey la Escale parce que danoo yàgg ñoo débindoo ci làmb ñoo defandoo lépp ñooy ànd ci àll bi di dem fépp waaw kon yoon la ñun bu amee combat ñun lépp lu ñu doon def ñu bàyyi ko ñëw teewal ko parce que noonu la ñuy defal maa ngi moom ñoo bokk kër man koñ bi laa dëkk ñetti kër ñoo dox suñu diggante te mës ta ñaaw dafa mës a rafet te du mës a ñaaw kon ko xam nga kon seqatu leen ay affaire làmb gàlle bi lu ma neex laa fiy def fii nii lu ma neex laa fiy def te kenn du wax dara bilaay walaay fi laay añee fi laay reere fi laay defe lépp bilaay walaay te mooy loolu combat bi xam nga làmb dafa doy waar pare nañ ko pare ba ci yàgg ñu ne affaire bi xeex bi am na après teewul ñun ñu ngi ci rek di dóor ndax làmb dafa doy waar mën nga toog naan du ma entraîné waxuñu ma dat après nga ñëwaat bëre ay 3 jours ñu ne la làmb ji amul ci lan dem bay 3 jours ñu ne làmb ji am na mais ñun fekk na ñun pare na ñun bu doon jour bi ñu liyoon sax ñun pare na ndax amuñu problème boobu ndax da ngay gàddu sa saak dem bëre ji fu sori bëre ba sonn tëppaat ñibbisi kon benn làmb kese benn nit kese loolu warul la jaaxal te ngay bëre ay pili de dem làmb mu doon ay 64 litres nga rayante ba yàlla génn la ci loolu kon benn combat pour man boog warul la jaaxal te am nañ gëm-gëm ne yàlla da koy may ndam ndax bëre may na ko xelam may na ko estat day riir barke Serigne Fall day riir lépp la nii lépp lu séeréer nii day ñëw tey barke Serigne Touba non moom amul lu ñu koy conseillé parce que machine la xam nga machine moom comme ordinateur la rek bàyyi ko rek moom li ne ci xelam rek parce que moom boo xam man loolu laa koy wax boog man fay boog du ma ko ne bëree lii du ma ko ne bëree lii moom li ne ci xelam na bëre lool te bu bëree lool yàlla da koy may ndam ci kàttanu yàlla incha allah. waaw Faye Biram ñu gis laa gis ci làmb. waaw gëj nañ ma gis ci arène mais jëwoon naa le 18 bële passé xam ma fàtte soriwul maag Oli Gens waaw mais après waaw booba léegi ñu ngi may wax ay combat mais xam nga dugg na fi. combat boobu gars yi nee nañ yaa ko préparé. non waaw maa ko yàq mais xam nga rek làmb la rek di ko nuyu nag sama gaañ la Oli Gens yàlla maa ngi dégg am na combat sax keroog mi ngi may envoyé vocal di ma ko wax di ko ñaanal yàlla may ko ndam li seddu guy ci barke Seydina Mohamed parce que waaju baax la daal bëri nañ ba jeex ñaawoo ñu xuloo ñu defuñu dara dañuy waxante ay wax yu nice mooy loolu mais yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy ci barke Seydina Mohamed non combat yi ci gars yi la rek ñun amuñu ku ñuy taam bañuñu kenn ci kaw ci suuf fépp fu ñëw baax na parce que ñun ñëpp la ñuy bëreel parce que dañuy dem ci àll bi bëri ji ba sonn ñibbi si waat ñun buñ bëreewul aana rek ñu ngi ci àll bi di bëre moo tax làmb moom duñu bett fenn fu mu ñëwee rek bal nii maa ngi sam semaine bii nii dama doon war a sam mais xam nga ak nii doo mën a génn yaa ma gën a xam mais yàlla baax na bu jeexee rek ñu nekkaat ci bu soobee yàlla ay ja oui Diallo ziar Sikori waaw. waaw Fally moom champion la borom baax la moom monument Grand Dakar la moom képp mbër bi bëre fii la siy sonn moom mbër yëpp moom xàmmewul kii xàmmewul kaa képp mbër bu am combat moom la siy sonn waaw moo tax moom bu amee bis tam ñu teewal ko rek waaw teewal ko ñaanal ko yàlla may ko ndam quoi waaw. waaw Fally moom am lu ñu koy conseillé moom champion la moom lañ koy wax na dal rek
na dal xam lu topp si ginnaawam quoi waaye instant Grand Dakar gars yi dañoo soxla loolu lañ koy na dal la jàpp waa ji daan ko bu ko jàppee lamb ji jeex waaw dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam bu sedd guy waaw. waaw kii mooy Saman. Saman defal ni tuuti. waa champion. yaa ngi yëngal boobu ba léegi. lépp jàmm kay. sant borom ñu ngi sant bu baax lépp jàmm kay waaw. yaa ngi yëngal boobu ba léegi. waaw suñu yaram a tàng rek dañoo xam ki ñu fi indi rek waaw ndax ànd nañ fu ne yóbbu naa ko mu jël làmb ànd nañ man ak moom mu jël nag tournoi d'or teel a ngoy ànd nañ foofu mu jël nag ànd nañ 72 heures ñaatale mu jël ko ànd nañ 72 heures cité bisaab mu jël ko fu ne lañ ànd man ak moom mu jël ko waaw lu ne def na ko ci làmb man maa ko xam ñu bokkoon ndey ak baay sax xamuñu ko man ak moom ñooy ànd waaw guddeeg bëccëg noonu la demee nag. lamb ji tey noo ko gisee. non lamb ji tey lamb mooy loolu ku yàgg compétir ak ay plus de ay 50 personnes lépp bëre dóor tournoi d'or laa la wax de tournoi d'or lañ doon ànd waxuma la tournoi simple de tournoi d'or ay nit yu bari mais saa li tey benn nit la dañ koy ñëw rek faxas romb xool nekk suñu kanam waaw. waaw moom la non day yomb kii may la magicien day luxus buy leetee day luxus xam naa ko bu baax noonu la demee nag non man néew ma ci làmb ji man ak moom ñooy ànd waaw. non mais naaj man moom néew ma ci làmb man ak moom ñooy ànd waaw guddeeg bëccëg waaw noonu la demee nag waaw. lépp jaam gayen ñu ngi siyaar màggal kay non Fallé am nañu yaakaar si moom ñun Fallé musul bëre ñu am si benn stress parce que xam nga la moo tax xam nañ la mu doon am jàmbaar la fa am fit te booy ñaati li Grand Dakar la te du ragal te macha allah booy bu am cër doomu aadama la Fallé boo amee comment ñëpp koo yëg fu mu romb da lay ziar wax la ko te gàcce ngaalama barki Serigne Saliou Mbacké bu demee même bu ko yàlla di may ndam sax wala mu koy xañ sax jom lay indi fulla ak fayda di def li ko war yëpp tax gëm na entraînement du toox du naan day teel a tëdd dafa fonk làmb si baxanam la ko teg te dañuy am ndam si kàttanu yàlla yal nañu yàlla may ndam si kàttanu yàlla. ci wàllu mobilisation bi est-ce que am ngeen jàppale et cetera. waaw am na autorité yi ñu jàll mais xam nga instant ak réew mi fu mu toll nii kon mais instant ak réew mi fu mu toll nii ak xam nga rek affaire campagne yi yenn affaire yi xam nga dëkk bi daa jaxasoo lamb ji réew na réew boo xam ne tey jii nii xam rek waaw li la ñu mën a mais am na ñu ñu jàppale mais yàlla baax na daal waaw mais mënuñu wax ni kenn jàppale ñu mais am na ñu ñu jàppale daal li am solo daal mooy ne yàlla na ko yàlla may ndam moo am ndam mu sedd guy quoi booy bëri fii ñu ngi fii mbëri Grand Dakar yi bëri ku si mel ni ay booy Dakar mi ngi nee toog jeex jàmm mi ngi fii booy waaw mi ngi fi Sikorien mi ngi nii toog Sadio Mbër mi ngi fii gars yëpp a ngi fi ñoom ci kili booy yëpp a ngi fi loolu mooy leen ne Grand Dakar instant 100% Grand Dakar la 100% NGB la booy ba am combat gars yi ñëw jàpp si xam nga dooleel la kattanal la yàlla may la ndam quoi même bu tamit suñu borom xañee ñu encouragé rek bu gat nga am ndam. waaw bëgg waaw naka mu waaw naaj nii rek waaw ñëw dooleel suñu gannaaw yi faali rek moom borom baax la quoi bilaay walaay daal ñu koy yéene ndam moom bilaay walaay te combat bi nu mu demee la sax gars yi ñu dañ koy yéex a xam na aj bi ak affaire yi ak événement yi moo tax sax mu demee nii mais combat bi su gënoon lii bu gënoon confirmé si lay lu garaaw barki Serigne Touba Mbacké ndax borom baax la monument la si quartier bi ku am bis mu demal la amul benn problème bilaay walaay taala moo tax instant yi moom ndam rek lañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndon bu sedd guy si darajay Serigne Touba. waaw dana maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay di bëggee waa secteur bi yëpp waaw di bëggee kuluxum daal di leen bëggee yéen ñi tamit ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax jaajëfati. sa diggante ak Faly. waaw sama diggante ak Faly comme ni ma koy waxee rek moom sama grand frère la moom du ay affaire ay bokk écurie wala yu demee noonu moom suñu grand la suñu yaay yi ñoo bokk quoi moo tax moom ñoo ngi koy ñaanal ndam daal ci combat bi mu jëm nii ndam bu sedd guy si barke Seydina Mohamed. mu am combat bu mag moog boobi tey boo ko doon conseillé loo koy conseillé. Faly de amuñu luñ koy conseillé moom. waaw moom moo ñu gën a xam moom moo ñu gën a xam làmb sax moom amul lu ñu koy conseillé ndax moom xam nañ ko xam nañ ay capacité am xam nañ li mu mën ak lu mu mënul ñun daal li ñu koy ñaanal mooy ndam yàlla mu yor ndam yàlla na ko yàlla may ndam bu seddu guy si barke Seydina Mohamed. booy bu andee xeex. bu andee xeex ñu duma ko loolu jarul laaj bu andee bëre ñu jàpp ko daan ko loolu jarul laajte sax. foo teg loolu. non parce que xam ki ñu àndal mooy kan parce que ki nga xam ne yow da nga nekk ak moom ci àll bi di fanaan ak moom di yeew ak moom di muy bëre di daan ay champion nga koy séen
kooku tamit kooku ndam rek lañ koy ñaanal ko waa ñaanaluñ ko leneen. nga ñëw gis fi mbooloo bi nii Faly lii nii mu am nii moo ko liggéey wala gars yi ñoo gis. non li mu am nii moo ko liggéey Faly tànqam luwul benn mbër bu ndaw bu nekk Grand Dakar du mbër bu ndaw du mbër bu mag képp ku ci am combat wala xar na si tànk tubéyam def na si lu mu mën ak lu mu mënul kon kooku bu nii rek lii sax dafa gars yi ñoo ngi ñëw barki borom Touba gars yi dañuy julli ñoo ngi ñëw kii lépp lu mu am rek da ko mérito barki Seexul Xadim parce que moom du tànqam lu kenn benn doomu aadama moom day def ba def lu mu mënul ci yow kon gars yi buñ ko wuyoo nii war na ko war na di ko ñaanal ndam bu seddu guy ndam bu seddu guy barki borom daaru dafa leer Sitor a ngi nii. waaw Sitor Bambis booy nag na ñëw ñu bëre ko ku si mel ni Baba Jaxal Papa Boy Djiné booy na ñëw ñu bëre. Tarkindaay man képp ku dëkk yëmbal ci côté boobu Géejawaay na ñëw ñu bëre ay caaro yi man ñooñu laa bëgg a bëreel waa instant yi booy yeneen booy nii dañ may sonal rek mais booy na ñëw ñu bëre barki borom daaru na ñëw ma may leen seen saas. Papa Boy Djiné bu la andi woon avance am léegi. Papa Boy Djiné instant benn combat moo ko dese mu zibilé te man la war a bëreel mais maanaam jëlal sama avance nga yow ñu bëre yaa ngi dégg li ma la tapet nga jëlal sama avance yaa ngi may gis yaa ngi may séen ma lay séen ñëw ñu bëre ma may la chance comme ça nga génn ci grande porte bi moo gën quoi Papa Boy Djiné ñëw ñu bëre. ñu ngi lay bëggee. jaajëf maa ngi leen siyaar bu baax a baax jaajëf. waaw ban yëg-yëg nga am ci combat bi nga xamante ne moom la sa waay am. mais xanaa kontaan rek parce que ne ku doon mbor moom li ngay ñaan yàlla chaque année nga am 2 wala 3 combats mais booy moom suñu booy la suñu lépp la waaw champion la tamit mais kon bés moom wax dëgg la li mu mën a wax ci moom bu bëri parce que moom déjà sama nit la moom carrément waaw chaque jour dañu déggante téléphone mais bu dee entraînement sax parfois dañu ànd dem entraînement ñu bokk yëpp waaw xanaa yàlla may ndam rek xanaa mu góorgóorlu rek parce que moom saa yi def ko defaat ko waaw xam na xam lu ko yóbbu xam na lu nekk ci ginnaaw tamit mu def lépp rek pour ñu am ndam waaw tamit sama champion la moom tamit sama mën na bëre nangu na ko xam na yoon bi waaw. waaw man Jean bu Ngoy waaw man am naa ñaari combat waaw ñaari victoire man xaw ma defet mais tey moom gars yi ñoo daw quoi waaw billaay ñu ñëw rek su ma amoon combat suba rek ma jël ko comme lu ma arrière. waaw Pape ziar naa la. delloo ziar bu baax Modou. waaw tey seen bés bi sa doomu ndey sa xarit moo am bés bi tey. waaw sama grand sama lépp moo am bés bi tey di ko ñaanal ndam rek parce que kii moom wax dëgg maak moom kenn dootu ko laaj maak moom yàgg nañ trop presque moo ma yar billaay moo ma yar ma nekk léppam nag waaw def na lu bari ci man tamit waaw moo tax maa ngi ko ñaanal ndam bu seddi guy waaw kontaan na ci moom bu baax. waaw delloo ziar wér sant yàlla alhamdulilah waaw kontaan rek di ñaanal yàlla suñu mbër bi suñu mbokk suñu xarit Faly yàlla may ko ndam waaw xam nga dafa nekk nit ku baax am yëg-yëg si doomu aadama saa yu ñu xewlee daf ñu taxaw kon nag fa lekk ñun tam ñu ñëw taxawu ko pour yàlla may ko ndam surtout nit ku bu baax a baax a baax waaw ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm daal ñaanal réew mi jàmm waaw ñaanal aduna jàmm tamit quoi situation dëkk bi yàlla na ko yàlla saafaral xam nga ñëpp nekk si jàmm quoi ku nekk mën a dellu say activité parce que ndaw yi tamit am na ñoo xam ne ñu ngi choisir lamb ñuy choisir football ñuy choisir wëy ñuy choisir leneen ak leneen loo xamante ne pour seen njëriñu ëllëg la waaw pour soutenir seen famille mais yàlla saafaral lépp ba ku nekk mën a def say activité mën a soutenir say famille si barke Seydina Mohamed jaajëf. waaw waajal sunu combat rek comme ni ñu ko doon waajalee rek waaw ñaan yàlla sunu borom bi nga xam ne mooy may ndam may ñu ndam parce que ku xool Faly xam ne liggéey na mbër bu am fulla ak fayda la kenn mosu ko xamee ci lu ñàkk fayda waaw tey boo gisee mbooloo bi ñëw nii c'est parce que moom moo ko liggéey joxul kenn mu lekk joxul kenn mu naan mais gars yi ñoo ko gisal bëggal ko seen bopp moo tax lépp lu mu nekk rek ñun dañ ciy taxaw ñoo bokk benn koñ kon bu amee combat dañ ci war a tax rip parce que Baye Fall la te borom baax la quoi waaw li ma koy conseillé ne ko mbër champion lay bëral làmb kenn mënul kenn da ngay làmbatu rek ba daj boo dajee rek après nga daan bu mu bëree spectacle te bu mu bëree pression na jël temps moo jiitu booy bi ci làmb te li mu compétir booy bi compétiru ko Faly champion la toj na mbapati kon bu ñëwee nag am combat arène day jël temps parce que arène ak mbapat bokkul waaw làmb dafa doy waar quoi lu ndaw ngay def rek ñu daan la di ko conseillé rek ne ko mu def ndànk rek concentré wu ci combat am rek bu mu bëree spectacle na jox sa waay cër
waaw ndax waa ji bu fekkonte ni warul bëre ak moom kenn du ko jox avance am kon bu demee ba làmb boole ko ak moom rek na ko jox cër te mu xam ne am na foo xam ne maanaam fa la war a egg tey boo xoolee mbooloo bi nii ak moom li mu def ci làmb moom waroon na dépassé fii mais làmb moo tërëri te jafe-jafe tolof mënut a ñàkk ci mbër di ko ñaanal suñu borom may ko ndam rek bu sedd guy ñu dem daan sawaay ñëwaat ci jàmm rek salaam quoi kontaan waaw mais mooy yoon sax làmb léegi affaire de gox la rek tey booy nii autorité ñoo leen mën a jàppale tey làmb bi boo xoolee métti na trop mel ni maire monsieur le maire Jean Diouf maire Grand Dakar moo ko jàppale ci combat bi te combat bi dafa métti ni tey ji ñi nga war a def mobilisation te côté am demeewul noonu kon booy nii ñu ñoo leen war a mën a jàppale waaw parce que làmb dafa métti quoi léeg-léeg dañ lay jox sa avance mu dem ba après yow sa bien ngay jël jaay ko ndax alal ndax combat bi tey combat bi fu situation bu mu nekk nii dafa métti ñu bëri jàppoon na ni combat bi du am te tey dafa métti nga bëre nga préparé sa combat bi des 2 jours wala benn jour ñu ne la combat bi du am comprendre nga léegi si biir loolu noonu xaalis bi nga amoon yëpp ak bi nga leboon yëpp da nga koy per moo tax mbër dafa métti quoi ñun bu leen jàppalu rek ñoom dañuy sonn ñun lu leen sas mooy ñu dem entraîné ñëw tëdd nelaw mais li si des ñun ñoo ko war a def loolu la quoi yaa bëggee champion. mbër ñu ngi lay ziar. hello ziar waaw ma la question ñu ngi baax. champion ñu ngi lay bëggee di la. man Demba. waaw. sa teewaay fii. waaw Faly moo tax ñu teewal ko. Faly di grand bu baax bu yëg gaay yi waaw yàlla nag mooy def nii ko waa nit Faly nit bu mu gis da lay bëggal boppam day ñun sax dañ koy taareel si mbedd bi moo tax bu amee bés il faut ñu teewal ko waaw. bu amee bis foog ngeen teewal ko Faly keroog mu bëri sunu borom may ko ndam mu amaat combat arène nationale te fi mu ne nii mbër lan la war a yëg ak mobilisation bi nga xam ne gis na ko. instant yi moom làmb bu demee ba toll fii day metti lool c'est que ñun Grand Dakar am nañ ay champion Faly ku ko xam-xam ne champion la wante ñàkk ñu jàppale moo tax wante fii nii amul kuy taxaw si làmb mën ñu ñun waa Grand Dakar amul wante jàppale la te gars yi dañoo war a ñëw jàppale ñu kon ni ñuy jàppale yeneen mbër yi ndax làmb affaire de gox la ñu nekk si gox bi ñoo ñu war a jàppale ñu am doole ñu jéem a ñëw tourné jàppale ñu ande dañ lay seetaan. dafa mel ni gars yi jàppale ñeneen moo gën ñu jàppale seen loolu dëgg la barki Serigne Touba danay gis ay yeneen mbër ay mbëru baale di dugg si Grand Dakar ñu leen di jàppale te yow mënoo jàppale ñu ne dëkkal loolu dafa metti gars yi dañoo war a jàppale suñu mbër yi. billaay walaay. am na solo mbër. Faly moom yàlla na ko yàlla may ndam rek dem rek ñëw waaw ñun moom suñu xel dal na si moom bu baax a baax a baax. waaw mais promoteurs yi ak CNG nañ xoolaat li ñuy dox ak li ñuy doxalee lamb bu baax ndax lii arrangé wul mbër bi de mënu ko ñàkk def mais bu ko deful ñu ne dafa ragal wala dafa daw ñun nag tooguñ ci yooyu ndax dañoo pare démb tey doog a ñëw waaw yàlla rek a descend barke sëñ Gaawaan. mu mel ni seen situation dafa xaw a dëgër ci combat bi métti na de. lool métti na lool waaw parce que gisuñu kenn gisuñu kenn barke alxuraan gisuñu kenn waaw loolu ñi nga xam ne mooy yéen ñii à part yéen ñii gisuñu keneen soo bëggee dëgg-dëgg ci jàppale gisuñu keneen ci jàppale. loolu du yoon. du yoon. mel ni Jean Diouf rek laa gis. kese maire bi rek moo ci dugal loxoom Jean Diouf à part moom keneen booy bi dem ci guddi la fa jóge waaw bu mu ñëwee wax na ma lépp nu mu demee kontaan nañ ci moom di ko ñaanal moo xam lu mu bëgg barke sëñ Bamba man sama wàll boobu maa ngi koy ñaanal lii nii muy waajal nii muy candidature yi nag ko yàlla jox waaw à part ça nag ñu wax ci làmb. sa adversaire bi nga war a bëral nee na tey boo leen xeexee mu duma leen boo leen bëre mu daal. daa baax di ko wax rek bu dee bëre booy baax ko dàq bu dee xeex booy baax ko dàq waaw te bu dee entraînement booy pare na. booy ba nee xeex. booy bu ëllëgee ñu duma ko. bu andee bëre. ñu yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf. kon ñu daje ci kanam. waaw incha allah. jaajëf. Aïdara ñu ngi lay ziar.
di nuyu Baye Fall bi sant borom bi alhamdulilah. jaajëf Faye jërëjëf Faye. ñu fekk la fii kër Faly sa diggante ak Faly. waaw ñun xam nga ñun Grand Dakar ñaar tali Biscuiterie moo ñu ñor ba tax na képp kuy bëri si commune bi lépp lu nu mën a def bu ñu yorul doole dinañ ñëw taxawu la ba nga xam ne ñii solidarité nañ parce que loolu lañ fi am tamit di ñaanal képp ku dëkk si commune bi am combat yàlla na la borom bi may ndam si bak sëñ Faly moom du ma wax si moom dara ma koy bàyyi suñu borom parce que moom xeebul kenn ñëpp la yëg képp ku xewle mu taxaw kon kooku bu xewee kenn warul fa jiitu. xarit la sunu lépp la quoi waaw moom sunu grand la te borom baax la yee waaw moo tax tey bu xewlee ñu teewal ko quoi. ñu bëri tey arène nationale ñu bëri jàppoon ni combat bi du am mu xëy combat bi des benn fan ñu ne ko combat bi day am di nga bëri loolu ndax yomb na mbër dem bëri jël engagement. waaw comme ni mu ko waxee rek xam nga bu dee mbër boo xam ne moom xam nga day takk saagam dem ci àll bi di bëre ji comme loolu du ko déranger quoi mais xam nga ñuy sóoraale yenn supporters yi moo loolu parce que bëre supporter la quoi waaw ñuy sóoraale supporters yi mais bu dee moom mbër bi personnellement moom mooy élément concerné bi moom loolu garaawul parce que miin na ko quoi miin na takk saaga moom kenn kese dem mbapati kon loolu garaawul quoi mbër du préparé day pare. la koy conseillé. waaw dal rek teg ak tey xam ne dafa am lu ne si ginnaawam xam nga mu cër rek bu joxee cër làmb ji daal xam nga lu mu jàkkaarloon mooy borom quoi waaw di ko ñaan ko ndam lu sedd guy ok di la bëggee ay dara. ok nice. naka waar. sant yàlla bu wér a wér. di gis da ngay sonn ci mbëru Grand Dakar yi. waaw tey ñun amuñu lu dul Grand Dakar donc tey bu ñu demee ba am li nga xamante ne ay doomu Grand Dakar war a génn war a représenter li nga xamante ne moo di seen gox xeex pour li nga xamante ne moo di drapeau bi nga xamante ne moo di NGB ñun amuñu lenn lu dul xoolal def si suñu kéemtulaay kàttan waaye tam da si dem ba jeex ngir Grand Dakar waaw. Faly am combat tey nga ñëw fekk fi mobilisation bi ni combat bi demee ñu bëri yaakaaroon ni combat bi du am mais teewul booy ñëw na. waaw loolu moo lay firndeel ni rek moom am na taxawaay bi nga xamante ne bu rafet comme mbëru Grand Dakar yëpp donc mel ni moom xam rek bu daal di wootee même fekkee ñun teel nañ ko préparé lu yàgg tey soog a ñëw parce que mbër moom xam rek da ngay pare ñun dañuy pare dañuy entraîner dañuy mbapat la ñuy dem si tournoi xool fu mu munti waaye am donc mbër moom pare na bu yàgg mais juste dañ def am li nga xamante ne moom la war a xoolaat bu baax a baax parce que tey mobilisation la mbër war a am donc mel ni moom dafa war a soxla mobilisation bi nga xamante ne foog combat yi ñuy teel a xam ni kañ lay doon mais xoolal redressement ngay toog 2 jours ñu la sa combat suba la donc loolu dafa métti quoi effectivement dëgg la moom tey promoteur bi moom amul lu dul bësam donc moom tam ñun amuñu lu dul suñuy bës donc suñu bës dafa war di rafet carrément si mbër bu munti doon mais buñ demee ba tey lu dul xam combat rek a des xoolal gars yi commencé nañ génn démb la gars yi mobilisation li moo lay won ni rek ñun amuñu lu dul NGB te gars yi commencé nañ ko gëm te amul lu dul drapeau boobu noonu ñooy bokk ndey bokk baay bokk lépp fighting waaw mais combat bi moom pare nañ adversaire waaye yow laal nga koo xamante ne billaahi wallaahi wa taalaay lu des bëreetul na nga doon nelaw bu dafa ñeme xeex ñemewul bëre déggoolu ma la bu xeexee dañ ko koy jox nii ba mu ne moom la ñu jàpp ko daan ko billaahi wallaahi taala mënuñu xeex ak moom du moog moom ñun kanam la ñuy xool waaw jàmbaar ñu ngi lay siyaar yàlla mel mi ci lu ngeen nekk ba jàmm kenn du yéen jàmbaar yi ngi leen siyaar fi la pere ñëw fekk la fii ci combat Faly kër Faly sa diggante ak Faly la sama diggante ak Faly jaam ak salaam rek Ngoy moom kenn moom xam nga dafa baax waa ba Serigne Bamba Mbacke maa ngi koy yéene nag ndam lu rëy bar Serigne Touba Mbacke xeebul nit sama waay la dëggantaan barki borom Touba Mbacke di ko yéene ndam lu bari am benn combat mbapat sax di ko xeeb damay jël si ba gaale di ma entraîné barki Serigne Bamba Mbacke dafa baax waa xool bee rafet maa ngi koy ñaanal ndam lu seet guy bés bi barki Serigne Touba jaral na ma lu ne lu mu laaj ci sacrifice lu ne jaral na ma ko pour ndam law Faly mbër waaw bëggee naka waar sant yàlla sa combat tey yow instant yi noo ko waajal waaw waajal ko rek comme ni may waajalee yeneen combat yi rek instant moom pare naa bu doon waaw lamb ji bu doon démb pare naa nga toog ba benn moment combat bi de 2 jours ñu ne la combat bi day am ba nga yëgee loolu loo waaw loolu moom waxuma ci dara loolu moom xanaa comme nit ñi ko yëgul woon loolu rek moo ma ci metti mais bu doon man ak xamoo kuy jóg xëy jël sa saak dem mbapati loolu moom jaaxalu la mais xamoo comme nit ñi la topp tamit bu ñu xëy rek yaakaaroon ne affaire yi ni dëkk bi demee woon lamb ji du am ñun ñëpp ñu jàpp ne lamb ji du am ñu wax la ko ci ay 2 jours nga mujj xam nga jëlaat crédit di woowaat gars yi ne dina am affaire yi demee noonu mais bu doon man ak man kese xalaatuma dara man pare naa bu yàgg bu dee man ak man kese man dama ne woon xoolal boo am na nu mu doon demee damay taal sama jakarta dem bëre waa ji ñëw say morom yu bëri ba ñu déggee information bi dañ ne duñ bëre yow nga ñëw jël engagement bëre lu waral waaw mais dama xam ne tey jii nii bëre ko mu wàcc ma mooy yoon waaw bëre ko mu wàcc ma dama pare naa nii bu ma paree damay tax ngeen booy gunge ma dem daan ñu ñibbisi mbër bi nee na tey boo xeexee mu duma la ba bëre waaw ay moromam ñoo ko fi waxoon rek xamoo lamb moom tey jii nii buñ la dékkee micro moom lu ne mën nga ko wax
mais ñun moom dafa am nu ñu jàngalee lamb ko waa ñun dañu jàngalee lamb dem def ba pare door ñëw wax mais comme tey jii nekk ci kii xam nga di wax gaa nag si la bokk parce que dañuy xumbalaale lamb ci jaayale combat bi mais kenn doo jël avance kenn naan daf may daana waaw loolu kese la. ndax gars yi jàpp na la ci combat bi. non combat bi moom boo xoolee Jean Diouf moo ci dugal loxoom parce que xam nga gars yi dañu ne woon combat bi xam nga du am affaire yu demee noonu mais à part kooku moom suñu moyenu bopp lañ demee gis nga booy dañoo war a dem stade ticket ak yooyu mais sant yàlla bari na sutura. waaw mobilisation bi sa diggante ak gars yi mbër yeeg gars yi yëpp. waaw gars yi jàmm laa seex ñoom rek ñii ñëpp démb lañ ko yëg genn wàll gi yëpp parce que ñenn sax dañoo yaakaaroon dootul am. ñenn ñi stade yi lañ gisaat ñëw affaire yi demee noonu. billaay wallaay. ñu ngi lay bëggee. waaw fii la ëppee di sant ñëpp di sant baay baaxee di sant sëñ daam di sant sama waa dëkk waa Jaareex Diouroup Senghor Daafeem di sant tund boobu yëpp kuy jàppale Faly daal mbaa ngay ndamoo Faly nga maa ngi lay sant bu baax a baax di sant booy Grand Dakar nag ñii moom aw ma seen fay parce que xam nga ñu ko yëg démb ñëwee nii kon ñun amuñu lu ñu Sénégal Grand Dakar quoi waaw Grand Dakar ca kanam rek te am na lu des am na boo yoo xam ne ñu ngi ñëw ay le 15 le 27 yooyu comme noonu rek ñoo ko fa am rek kete ci kanam. waaw Faly de moom dafa nekk koo xamante ne du gan ci affaire yi quoi ma ne ko Ngoye dafa nekk koo xamante ne du gon ci affaire yi waaw yàgg na si xam nga te champion la ndaanaan la bëri na ak champion yu bari ci àll bi gars yi xam nañ ko bu baax a baax a baax dañ koy ñaanal tawféex rek suñu borom defal ko ndam lu si kawe njortam si barki yonent bi. situation dëkk bi ak lamb ji nii mu xëy combat bi des un jour ñu ne ko combat bi day am ndax loolu yomb na mbër jël engagement boobu dem bëri. waaw mais parce que moral bi mu ngi fi déjà lépp mu ngi fi te mu ngi doon préparé te mbër moom xamante te mbër moom du préparé day pare quoi te mu ngi woon ci job bi mu ngi woon ci liggéey bi chaque jour mu ngi ñëw écurie bi di contact di jàppale parce que écurie bi ñi am combat dañoo bëri ñi lañ leen di ñaanal nag ensemble ñoom ñëpp képp ku dëkk Grand Dakar di bëri yàlla na la suñu borom may ndam waaw. loo koy conseillé. waaw dañ ñëw mu tey rek Faly moom doo ko conseillé si bëri moom doo ko conseillé ci bëri quoi yàlla da nga koy wax ne yàlla na ko yàlla may ndam daal ngay wax rek et puis xam nga loolu la ñuy ñaan quoi ndam ci barki yoroon bi. lay bëggee jaajëf kii mooy jaajëf. waaw maa ngi leen di sant maa ngi leen di fay sant yàlla bu wér Faly sama doomu bàjjan la waaw. waaw ma nekk ci yëg ndax Faly dafa nekk nit ku baax ci ñun baax na am na yiti ci nit amul benn problème bëggu xale yëpp amul benn xaar ma yàlla ci biir koñ bi sax laa mun a wax nit ku baax la yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla. tey nga ñëw fekk fi mbooloo fii moom moo ko liggéey wala liggéeyu ndey añum doom. liggéeyu ndey añum doom la pare moom tamit liggéey na ci waa pare liggéeyu ndey tam mooy añum doom moo feeñ ñii tey jii tey sax bëriwul ndax combat bi dafa tardé woon xam nga moo tax ñi ñu bëriwul ñun waaye bi xëy combat bi des benn fan ñu ne leen combat bi day am ba ngeen jégee loolu lan ngeen def métti na wala méttiwul. méttiwul la ñoo gëm yàlla rek xam ne lu am rek yàlla la yal na ko yàlla may ndam lu sedd guy rek Sëñ Fallu rek yal na ci yàlla ak Sëñ Fallu teg. merci. ñu nuyu ko bu baax laaj ko ci combat bi ak doomam maire ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu wér. sa doom am combat. bàyyi ko ci loxo yàlla rek na góorgóorlu rek bu góorgóorlu day am lu bari ndax wax dëgg yàlla ku baax la Faly moom du lu ma ko jur waaye ku baax la ku baax la. baaxaayam fu mu ko jëlee ba Faly bu amee combat ñëpp ñëw lu waral loolu liggéeyu ndey añu doon ak ci moom rek Faly baayam baax na man sama bopp moom duma wax waaye baayam moom ku baax la moom it ku baax la kon bu amee lu baax ñëpp war nañoo mën a ñëw ñëpp a war a ñëw waaw. nga am doom buy bëre si situation bi heure bi nga toll nii ndax yomb na da ngay tiit wala doo tiit ci combat. sant yàlla rek sant yàlla rek. Faly bu bëre da ngay seetaan combat bi. nga sante ko yàlla rek waaw sant yàlla bu wér bu góorgóor rek day dem de xam ko nag bu góorgóorloo rek day dem waaw. loo koy wax. xanaa mu góorgóorlu rek te jiital yàlla rek du mbër yàllaay mbër moom day bëre rek waaye yàllaay mbër yal na ko yàlla dembale yal na ko yàlla jàppale. kontaan nañ. kontaan naa barke Seydou Naam. boo yaay Faly.